Ndour Faye ñun ci dëj la ñu nekk fattal nday sa góom bu ndaw googu te nga taxawee na le dama ne nga fatt nday sa góom bu ndaw boobu noonu te nga taxawee na la may ñun ci dëj la ñu nekk amuñu sa jot amuñu nday sa jot ci dëj yu metti la ñu nekk ay nit ñu dóor ay bal ci bopp ay nit ñu dóor ay bal ci biir ay nit ñu dóor ay bal ci yaram ay nit ñu dóor ay bal partout ñun dañoo nekk ci dëj taluñu la amuñu sa jot demal nga wuti pansement loolu yomb na góom bu ndaw la demal nga wut benn pansement def nañ la ko pansement coton mercurochrome alcool yow moo lay faj ñun ñu ñuy wax ni mercurochrome faju leen alcool faju leen bandage faju leen ñun si foofu lañ toll yow si góom bu ndaw nga yore demal nga def ci mercurochrome alcool fatt ko jeex na doxal sa dox puusal ndaayam fii te ñun ñuy lijjanti ay bopp yu ñu xar ñaar ñu suul leen ñuy lijjanti ñi ñoo xam ne ay 5 bal ci seen yaram yi lañ nekk di lijjanti ñun taluñu la yow man nga faju te may ñu jàmm doome xaram yi naan sa condamné ñoom ñu ay doome xaram lañ ay doome xaram biddo xaram yu bon lañ ñuy condamné ñoom seen biir ñoom seen bopp dañu leen ko waroon def ñoom seen bopp ay doome xaram lañ yoo ñoo ma yem ñoo yàpp xooma yàq ndey suñu réew mi trahir ñu fen sàcc suñu alal rey suñuy rakk rey njaboot yëpp plus de 100 et quelques morts ak ñi rey ci commissariat ak ci police yi jàppagu leen benn criminel ñëw benn góom bu ndaw bi ngeen ñuy bëgg a bu leen ñu kattuloo ndaayam laa leen wax ñàpp leen seen nday yi laa wax seen diversion yi doome xaraam yi katt la ndaayam ak seen góom bu ndaw am biddoo xaraam yi yéen wala Maïmouna Ndour Faye moom dafa gën ñaan nit yi nday dafa gën ñi ñu rey dafa gën ñi ñu daggate dafa gën Fulbert Sambou est-ce que vous avez condamné deew Fulbert Sambou condamné ngeen ko condamné ngeen deew Didier Badji condamné ngeen deew François Mancabou condamné ngeen deew booy yi dooma xaram yi ngeen doon naafeq yi nitu seytaane yi yëpp sénégalais moo tax ngeen de politiciens ngeen mais buñ doon daxaar seen nday léegi politiciens yi duñ mat 5 da ngeen yàpp sénégalais mooy ku jóg na politicien la dooma xaram bu jóg ku perte liggéeyam wala ñu kii rek génn na politicien la dooma xaj yi yàpp ngeen ñu ndayam foog ñu def répression bu tàng ci seen kaw ba ngeen xam ne ñun am nañ fulla du kum neex jóg def la neex ñun dañoo am dëj tal ñun Maïmouna Ndour Faye na lijjanti góomam boobu fajunu wér na bu yàgg mi ngi foofu di duule mi nga foofu toog biig su guddi lañ ko dóor pansement benn góom la góom ay neer daggul dara daggul benn góom pansement lañ ko defal sparadrap